Mazal TV. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki internet Mazal TV maa ngi leen di nuyu man seen xarit seen dongo Cheikh Mbacké Dieng di leen présenter seen émission bii nga xamante ni si nii mooy di yaa xaafisal Qur'an muy émission boo xamante ni si dañ koy faral di ko amal ci weeru koor ñu dëgmal di ci dalal képp koo xamante ni si ne wattu nga alxuraanul karim di ko jàng-jàng mu sell ba tax na yéen ñi di téléspectateur Mazal TV maa ngi leen di yëgal ni képp koo xamante ni si nii bëgg ngaa wane sa yéene ci alxuraanul karim ubbil leen suñuy buntu ñëpp képp ku ci bëgg a participer mën nga woote ci numéro yooyu noonu ngay gis ci suuf bu soobee yàlla dina la dalal incha allahu rabbi boo bëggee wane sa yéene ci alxuraanul karim incha allahu rabbi dinañ ko ci jàllale. kon yéen suñu mbokk téléspectateur yu Mazal TV képp ku ci bëgg alxuraan doo xamante ni si nii alxuraan yu sell la di rafet la te nga bëgg ko ci sa xol di ko safoo ñu ngi lay jox dig daje ci suñu seen YouTube bi ñu Mazal TV. di ci ànd ak yéen nag ci weeru koor bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل